Caatu Guédiawaye ak Gueye 2 Caatu Guédiawaye ak Gueye 2 Caatu Guédiawaye ak Gueye 2 Caatu Guédiawaye Gueye 2 ba léegi Gueye 2 Caatu Guédiawaye laa ilaaha illallah jël na ko bañ na Caatu Guédiawaye dugg na Gueye 2 ràcc na ay tànkam fële sànni ci ginnaaw Gueye 2 ràcc na ay tànkam ca ginnaaw Caatu Guédiawaye Gueye 2 acca Caatu Guédiawaye Gueye 2 Caatu Guédiawaye Gueye 2 ba léegi Caatu Guédiawaye Gueye 2 seen combat bi yàgg na tey gisaguma fi avertissement Gueye 2 ak Caatu Guédiawaye Gueye 2 Caatu Guédiawaye ba léegi Gueye 2 Caatu Guédiawaye laay la Gueye 2 wa ngay dóor Gueye 2 wa ngay dóor Gueye 2 wa ngay dóor jël dara amul Caatu Guédiawaye Gueye 2 Caatu Caatu Guédiawaye Gueye 2 torop seen combat bi yàgg na torop bëree gum nañ 11 minutes merci beaucoup Ami Collé donc ma voir li ñu waxee fàttaliku ci français donc ma voir amener l'heure waaw ma voir après rappeler l'heure Caatu Guédiawaye ak Gueye 2 Ibrahima pare wax la bu ñu bëree 3 minutes dañuy arrêté combat bi waaw bu dee 3 rounds dañuy daal di arrêté combat bi moom kon moo ëpp avantage ñaari xale yi nag bëri dañuy bëre waat matagul 3 minutes Caatu Guédiawaye Gueye 2 Gueye 2 sa ngemb lii
ngem Gueye 2 bi de comme biiru Basirou Wassare Lamb. rappelé merci beaucoup Babou. Babou nee na merci de me rappeler. merci de me rappeler l'heure. dégg nga li ma la wax. loo wax nga ne. ma ne ngem Gueye 2 bi comme biiru bas bi. loolu moom yaa ko demee wax. Gueye 2 bi ngi dégg parce que fekkee yaa may dégg. Ami Collé nee na sa ngem gi comme sa biir bi. ji ñoon noonu la ko fi ci benteñe. mais bii nag moo nuroog yow. combat bi jeex na. combat bi jeex na. combat bi jeex na si diggante Gueye 2. combat bi jeex na. Gueye 2 ak ñoom xamante ne nii. moom mooy. Thiatou Guédiawaye. match nul la de. avertissement am nii. parce que nii. Gueye 2. waaw Gueye 2 fu mu jëm. Gueye 2 ak Thiatou Guédiawaye. Gueye 2 Thiatou Guédiawaye ba léegi. Gueye 2 Thiatou Guédiawaye. laay la Gueye 2 wa ngay dóor. Gueye 2 wa ngay dóor. Gueye 2 wa ngay dóor. jël dara amul. Thiatou Guédiawaye Gueye 2. Thiatou Guédiawaye Gueye 2. Thiatou. Thiatou Guédiawaye Gueye 2. waaye ñaari xale yi mën nañu bëre Ami Collé. torop. ñaari xale yaa ngi bëre. seen combat bi yàgg na torop. ñaari xale yaa ngi bëre combat bi yàgg na te neex. bëree gum nañ 11 minutes. merci beaucoup Ami Collé. de m'avoir li ñuy waxee fàttaliku. li ñuy waxee fàttaliku ci français. de m'avoir amené l'heure. waaw. de m'avoir rappelé l'heure. Thiatou Guédiawaye ak Gueye 2. Ibrahima Pare wax la. bu ñu bëree 3 minutes dañuy arrêté combat bi. waaw mu ne 3 rounds lañu daal di arrêté combat bi. kon kat moo ëppale avantage. ak ñoom ñaari xale yi nag bëri nañ. dañuy bëriwaat matagul 3 minutes. Thiatou Guédiawaye Gueye 2. Gueye 2 sa ngemb lii. ngemb Gueye 2 bi de comme biiru Basirou Wassare Lamb. rappelé merci beaucoup Babou. Babou nee na merci de me rappeler. merci de me rappeler l'heure. dégg nga li ma la wax. loo wax nga ne. ma ne ngemb Gueye 2 bi comme biiru bas bi. loolu moom yaa ko demee wax. Gueye 2 bi ngi dégg parce que fekkee yaa may dégg. Ami Collé nee na sa ngemb gi comme sa biir bi. ji ñoon noonu la ko fi ci benteñe. mais bii nag moo nuroog yow. combat bi jeex na. combat bi jeex na. combat bi jeex na si diggante Gueye 2. combat bi jeex na. Gueye 2 ak ñoom xamante ne nii. moom mooy. Thiatou Guédiawaye. match nul la de. avertissement am nii. parce que nii. Gueye 2. waaw Gueye 2 fu mu jëm.